Ousmane Rahim. Mbokki internet yi ñu leen di nuyu kenn ku ci nekk di ramak santam seen mbokk Ousmane ndiaye mo ñëwa tay fasiyene leen jox ben secret ci fatiha tul kitab jangale won na leen fatiha bi nga xamanteni day andal falahi andal nasi tay di leen ñaar indal tal benen fatiha bo xam da na falahi ak nasi mais secret bi nak ci fatiha lay gel donc waxon nañ leen ci émission bi passé ni bu ñëwé ci fatiha walelen ni ay set la su ñëwé ci kul a'udhu birabbi nas walelen ni 6 ay la et kul a'udhu birabbi falaq falaqi 5 ay la bu leen waxé lolu walelen ni 7 plus 5 plus 6 mo lay jox 18 18 yi waxon nañ dama hayyu wa ajidul ndegi mais bo xolé sa mais droite ay ismu defal le 1 defal le 8 ci arab chiffre 18 en arab 18 mo nek ni bi français bi arab bo jilé la main gauche ba jax ko defal le 8 ak 1 muy 81 donc mu nek c'est l'inverse de 18 donc 18 l'inverse 81 donc si on fait la somme 8 plus 1 égale à 9 1 plus 8 égale 9 donc tu as la 99 tu trouves la et 99 non de Dieu donc 99 non de Dieu mais il y a 18 plus 86 ni wax leen 1896 day ñëw la main droite et la main gauche comme toujours nit ki mi ngi ànd ak 99 touriana toujours di dox di def te xëy na rendre ci compte muy ni xoolal la main droite et l'inverse la main gauche mi 81 maintenant boo jëlee 8 plus 1 nga def 9 8 plus 1 ça fait 9 mi 99 non de Dieu donc boy jëlé moy fatiha falahi ak nasi c'est nombre de aya nombre de fatiha mais li ñu bëgg wax moy que ni bu fekké da nga am soxla wala aajo da nga koy liggé ngay julli ñaari rakka premier rakka bi donc mi jang fatiha 18 fois 18 fois deuxième raka bi ngay jang deuxième raka donc ngay jang fatiha 81 fois donc soo pare da ngay am 99 fatiha bo seulement lay 99 fatiha mais bo seulement lay do jang 99 fatiha mais xam nga ngay jang 489 fatiha bo seulement lay mom ngay jang 499 yi mooy ci ne fatiha mooy aji aji ubeegu ni mooy 499 yaa fatiha après boobu tur boobu dinañ ci dinañ ci ñëw moom ngay jàng 499 ci benn jataay lii mën nga koo liggéey pendant quelques jours maanaam une semaine deux semaines trois semaines wala quatre semaines donc 499 fatiha nga koy liggéey rek nga koy liggéey yaa fatiha de fatiha ngay liggéey 499 après seulement donc secret bi fatiha falla ak naas mais liggéey bi fi lépp fatiha la rakka bu ñëpp fatiha rek ngay jàng 18 rakka deuxième rakka bi nga jàng fatiha 91 seulement jàng fatiha 489 donc su fekkee moom salat bi bayan lay nekk mooy ngir yaa xam liñ ci mën nombre de kilo su fekkee am nga 18 kilo moo gën donc tey booba bio li la leen di doon ak seen bopp Ousmane Ndiaye di leen ñaanal yàlla aajo boo mën ci am nag li daf koy fekk mais bépp aajo boo xam ne yàlla bëgg fekk jaare ko ci secret fatiha aajo bi daf koy fekk donc ñu leen di sant di leen gërëm leen jox numéro dëgg dig daje ci beneen numéro ak booba bio asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.